amul waaye waxoon naa ni du doon 7 personnes rek waaye am na tëj yoo xam ne tëju takkandeer la. waaw waaye dina ci am 7 yoo xam ne moom monument yu mag a mag lay doon. woo xam ne jàppoon nañ ni tamit caabi du leen féete ginnaaw sëñ Xaadim. ne woon naa ku fekk doom nga mbaj, fekk mindaan ba nga mbaj, fekk jarbaat ba nga mbaj, kooka bàyyi ba lay wut borom kër ga lay wut. booba Guy Marius Sagna génnagul di interpeller son excellence monsieur le président. waaye gis nga tey boo xoolee Babacar Kewulo. waaw Kewulo. dégg nga ne mu waxee ci déglu naa benn vidéo. wax na ba tudd sax ne bunu ba ñenn ñi nga xam ne ci ay kilifa diine leen ndax yenn sëriñ yu xëy nangam. am ñoo xam ne ay xale yu jigéen yu ñu jëloon ay appartement dégg naa ko. te na ma leen waxee woon rek ne leen ngelaw parce que ñooñu ñëpp dañoo bokk ci projet bi rek. bokk ci nguuru 5 bi rek. moom fa la far te nëbbuwut ni fa la far waaye dama ne woon sifaatu ngelaw xàmmewuñu tabax. ba ma ne tabax nag muy immeuble la ma ca jublu woon leeraloon naa ko ci révélation bi ne waxuma tabax pour tabax. waaw muy kilifa yu mag yi. waaw. kilifa yu mag yi. nga xam ne ay monument la. ma ni jàkka nag dama ko xamoon sax raayal nag kaawu kilifa diine dafa xaw a sensible. waaw te man ci réew mi laa dëkk. waaw du ma gaañ kenn. te du ma may benn yàqkat. yoon bu muy awee di dagg sa mbir. te da nga di tabax waaw kañ mi ngi noonu. moo tax rek ba ma essayé foofu ma ni jàkka moom ñi yor benn monument bi rek yem foofu. waaye moom dafa ñëw toj yax ba. moo tax ma ni xàmmewul jàkka. bu ma nee jàkka nag ñi yor monument bu concerné mbirub jàkka ji. da nga gis ñu interpellé leen. waaye bu ma nee église ñi nga xam ne dañoo yor lu jëm ci wàllu woowee noonu di nga gis ñu interpellé leen. waaye ñi nga xamee ni nag boo gisee li tax ma ni xàmmewul xobu garab du kayitu soleil du mbuus xeebu ko mooy ay Abdou Nguer. fan lañ ko yóbbu juge instruction lañ koy wax foofu lañ ko yóbbu. juge d'instruction. foofu lañ ko yóbbu foofu lañ yóbbu Abdou Nguer. te mu nekk lu kenn xoogul ñu ne benn Abdou Nguer kese lu tax ñu yóbbu ko foofu waaye la ma doon wax rek force du vent te ngelaw xeebut. waaye yéemul. waaye di nga gis tamit ñenn ñi nga xam ne xam nga duus tamit duus fu mu ko fekk it mën na ko. waaw màbbal jàll moom bàyyiwul. waaw loolu nag moom ñooy tuddee ñi Babacar Kewulo wax ne maanaam seeni coro yi ñu doon jël di leen luyal ay nangam ñooñu sax dañ leen war a interpeller kon ngelaw bawut dara loolu nag boo gisoon tax ma di leen junj mooy ku yaakaar ni rek wax naa ko waxati ko ku yaakaar ni ñii ma gis di nguuru 5 bii di sifaatu 5 bi am nga benn statut wala loo mën a doon ba duñu la interpeller déedéet. waaw ni woon nga dañ koy def rek. dinañ woo ba wookuñ foogul. waaw boo déggee li tax ma ni ma ñëwaat foofu dinañ woo ba wookuñu foogul mooy ngelaw dana la buubal ba indil la loo foogul. loo bëggul. waaw loo bëggul. wala mu daal di fexe falaxe ba jël lenn loo xam ne yóbbu ko foo xam ne fudul palaasam. wax nga dëgg da nga gis mu teg ko fa. kon lu ne fi nit nee nag njëkkam. comme sifaatu Sëñ Xaadim chiffre yi la ñuy wax. day wax. loolu laa bëgg sénégalais yi xam. gis gi ci sëriñ Maam Cheikh di gis ba mu leen di yéem laa bëgg a xam ne bu leen ma yéem leen ko ndax du man di wax mooy ka di wax. waaw mu ne waxaane laa buñ tëji wax buñ ma ubbee may làmbinam Cheikh Abdoul Karim Cheikh Samba Diarra Mbaye moo ko woyoon sangam bu tedd ba moom nag waxi sangam di Cheikh Ahmadou Bamba lay wax waaw bu leen ma yéem leen ko ndax moom mooy waaw yéem leen ko moom du man di wax mooy ka di wax waxaane laa buñ tëji wax buñ ma ubbee may làmbinam bu dee moo feeñu ci man ñu naan ma yow a booba du man waaw moom moo di moom mooy ki fi man xamu nu mu ko waxatee mooy wu kii sax macha allah di Cheikh Abdoul Karim Cheikh Samba Diarra Mbaye kon dafay am leen loo xam ne bëgg naa ñu xam ni li nit ñi di yéem ci misaaniya bi li may gis muy am du lu ma nit di day du lu ma nangam du ma loo xam ne dama ëppale sama bopp doomu aadama nit dong la xamuma lu dul dugub ak soow waaw lii woykat ba waxoon Serigne Moussa Ka woy Serigne Modou Moustapha Mbacke na ko amoo rax bu lay ñaawal amoo ku ñuy tooñ xam nga Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke la ko woyoon amoo rax bu lay ñaawal amoo ku ñuy tooñ ca woy wa ba leen njuuj njaaj waaw ba leen njuuj njaaj waaw kon sëñ Xaadim misaani ya baa ngi noonu nekk lu doy waar nekk lu siit
nekk lu exact waaye nag gaa yi jóg seen bopp maanaam arrestation yi jóg na de bu kenn na ñii teg ko ci ay texte rek wàllu forme daal laa bëgg ngeen bàyyi ko te gëm fond bi mais bu kenn wax ni loi bi waxul lii institution bi nangam gis nga ku koy wureeg gaa yi yàlla xam na ne da nga daanu parce que ngelaw la sifaatu ngelaw moo tax ma bëgg ñuy gëm fond bi leneen misaan bi wax mais bu ngeen toogee di calculer naan non nangam da ngeen di jékki-jékki ñu ne c'est pas possible nee naa la dinañ fi tëj koo xam ne dinañ fi woo koo xam ne nit ñi dañuy jóg toxoñu di xool ba xam ndax dañoo nekk ci gént wala newuñu ci gént waaw kon nag loolu laay wax xam nga ngelaw moom du xool ba xam ndax mënal na la doole wala mënalu la dara ak am kii déedéet da lay kii affronté su la daanelee xayrun léeg-léeg nag mu romb yenn daqaar yoo xam ne daanalu leen léeg-léeg mu romb na tabax yoo xam ne màbbu tabax yëpp am benn tabax boo xam ne da ko fay ba waaw kooku moom yàlla moom wa iza shi'na badalna amsalakum tabdilan waaye nag innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun moom xudratu wal irada moom ci loxoom leen la nekk mooy borom kàttan moo tax fee Harlem xaw ma Los Angeles gis nga tabax yi lakk-lakk yi bi muy ravager kër yi am na kër yoo xam ne moom laalu ko waaw mu ne nag daay du tàkk bàyyi kuréel li daay tàkk bàyyi kuréel waaw woy ba ca ba muy woy Sayyidatuna Mariama Bousso mu ne lu daay tàkk bàyyi kuréel waaye cey bu kuréel xamoon la mu doon dootul wax ni maa di kuréel waaw mën nañu faagaagal kenn bàyyi la mais lan moo tax ñu bàyyi la du ragal la de waaye nag boo xamoon lan moo tax ñu jël interpellé ñëpp yow bàyyeegum la ba nga jàpp ne mucc nga fekk na boobu muccoo ñu ngi lay waajalal jël koo xam ne bés bu la dalee nga am problème kon daal li ma bëgg wax lépp mënuma ko wax waaye nañu dem rek sëñ Xaadim waaw mënta ñàkk ñu laaj si benn question ci misaan bi waaw ci misaan bi ndax li tax mënuñu ñàkk laaj ci benn question boo xam ni laata ñuy jàll ci deuxième point bi wàllum kaso yi wàllum si yi ak ku mën a génne nit kaso te xanaa mën a teere nit dem kaso waaw ku mën a génne nit kaso ndax kaso da ngay jëkk a xam ñan ñoo cay tàbbi kan ak kan moo cay tàbbi lan moo ko cay yóbbu ba mu tàbbi ca boo dee nite rek war nga mën a xam ni ki dem ba gis ni ñii dinañ ñu tàbbi kooko am na lu ko wanaat leneen loo xam ne lay tee nit di tàbbi kaso moom war nga ko nangul waaye Sénégal dafa naqaree wax du nu